salaamaaleykum confrontation rëkkante Serigne Ndiaye Bouna maa ngi leen di nuyu sama juróom-ñett fukk groupe bi ak juróom tout suuf Benno Bokk Yaakaar tout suuf Macky tout suuf Amadou Ba te loolu képp koo xam ne si yaa ngi nekk sénégalais ak nekk ci région département yi Serigne Ndiaye Bouna mi ngi lay sàkku ci yow nga def loolu ndax fi mu ko teg ak fi mu koy sukkandiku fépp laa leen yi tënk rek ci ay simili yu gàtt. depuis Macky Sall 12 ans yi nga xam toog na ci bopp nguur gi ak coalition am seetlu nan ak jaay doole gu metti ak tëjum kaso moo xam sit nii ak képp koo xam yaakaar naa ne mën na koo jële ci nguur gi rek mu sàkk ko pexe benn. ñaareel bi tamit Serigne Ndiaye Bouna jàngat na ci réew mi moment bii ñu toll nii accident yi bari na trop kon maanaam nguuru Macky Sall jigut Sénégal. ñetteel bi lakk-lakk yi bari na trop ci diir bi nga xam sit nii maanaam nguuru Macky Sall nekk na ci réew mi lakk-lakk yi bari na trop. ñetteel bi maanaam réew mi maanaam moment bii ñu toll nii maanaam agresseurs yi rey ñi nga xam sit ni reyaate bi xol yu tàng yi yaa ngi dégg maa tay yi ak képp scandale yu mag yoo xam sit ni ay xaalis yoo xam sit ni bokk na ci gouvernement bi yoo xam da ngay dégg ñu ne ñu ngi ko dootu ne am kumba am ndey ak kumba amul ndey seetlu yooyu nag yéen nga xam ne si yéen waa Sénégal seetlu ngeen ko ci nguuru Macky Sall ci 12 ans yi kon képp ku fi mën di teg ci li ko wër ci coalition Benno Bokk Yaakaar maanaam ñooñu sax ñoo gën a yées Macky Sall mi nga xam ne si moo fi nekkoon. kon yéen waa Sénégal maa ngi sàkku ci 2024 bu leen wooteel coalition boobu noonu te ñi nga xam ñoo nekk ci communes yi ak département yi ak ci biti sàkku ceeb yi leen di jox ak ay junne kii ay bourse familiale loolu ak ndóol la yokkal ndax may la jël jàngal la lay nappee moo ko gën def ay projet yoo xam ne ni jàngal la nga mën a demal sa bopp moo gën weer wu dee ñu naan la bourse familiale loolu maanaam xas nit ki la ma noppi yaa ngi dégg maanaam toroxal nit ki la parce que di jox nit ki naan ko am ay junni ñaari junni ñetti junni jël ñaari weer juróom benn junni xam nga loolu képp koo xam ne ñu ngi la ko def ñi la wër sax dañ lay yërëm dañuy xam ne kii maanaam miskin la saraxkat la loolu sax ñi nga xam ne si ñoo ñuy jox bourse familiale yu mel noonu ñoo war a lànk loolu wane ne lii ngeen ñu jox ubbi ñu projet yu mag financé ñu demal suñu bopp moo ko gën kon loolu bu mu tax ngeen di wooteel ndax Benno Bokk Yaakaar parce que réew di caaxaan juróomi at mu yore sa lépp yore sa justice yore sa police ak gendarmerie yore sa kaaraange yore sa douane yore alal réew mi yépp boo koy fal juróomi at du juróomi fan kon yéen ñi nga xam ne yéen waa Sénégal buñ demee ba ca ngan mban gàcc ga ak xaalis yi ngeen joxe yépp du seen xaalisu bopp xaalis réew mi la moom leen jël sàcc ko tournewaat ñëw di la ko géré pour yéen ngeen woote leen carte kon bu nga demee ba ca élection yi tànnal leen ki gën ci yéen koo xam ne sit ni maanaam bu jëlee réew mi ñëpp dinañ yem ci réew mi dëgg dina fa am yaa ngi dégg réew mi dina jëm ca kanam réew mi dina nekk réew mu respecté réew mu am dignité réew mu am personnalité indiwaat dëgg indiwaat yoon indiwaat personnalité indiwaat xam nga xamoon Sénégal ci yaa ngi dégg maanaam ci jàmm ak salaam ak ci teranga Sénégal teranga yaa ngi dégg mais boo gisee xol yi tàng kër yi féewuloo li ko waral mooy njiit bi nu am moo tëddiwul njaaxaanaay ba tax Sénégal yi ci boppam yaa ngi dégg maanaam am naqaru xol boo xam day agsi ci ñoom parce que nit na mel rek noonu la ñoom jiitu noonu la ñuy mel boo xoolee kër yi nit ñi seen xol yaa ngi tàng li ko war loolu lépp mooy maanaam yore ni ñu yore réew moo nekk yor woo xam ne ni jaaduwul moo tax ma leen di ñaax Sénégal yi bàyyi leen politiciens yi bu leen jox xaalis ngeen nekk di naan kii sama candidat laa si dugg na fii génn la fii gis nga loolu tubaab yi xewil nañ ko tubaab dañuy seet gën ci ñoom ñu jox ko nguur gi waaye duñ seet ay sama intérêt personnel yaa ngi dégg te ñii nekk ci nguur gi lekk nanoo lekk ba sonn kon moment bii ñu toll nii da leen fee war a jëlee tegaat ñeneen ñoo xam ne si Sénégal lañu ñor ndax Sénégal nag pétrole fii gaz fii zircon lu leen fii heure bi war naa fekk réew mi dépassé fii développé bu baax a baax nit ñi jaar ci gaal di dem yaa ngi dégg ay ñaata nit ñoo jaar ci gaal dem loolu lépp nag trop tàngee mënut a passé dund bi seer ba jéggi day loolu sax loolu borom kër yi sonn peñe yi marché yi dara newu ci jigéen ñi jaaxle wow koŋ góor ñi tamit jaaxle seen yi xamuñ fu ñuy teg seen tànk mënuñoo yor jabar ndax jabar duñu yor mu dem parce que li ko waral mooy amuñu lu ko dundalee te jigéen mënu ñëw muñ loolu lépp nag ki ñu ko teg mooy nguur gu tas yaakaar askan wi kon Serigne Ndiaye Bouna mi ngi sàkku ci maanaam 2024 ay Amadou Ba ñooñu ñëpp ak lépp lu wër président bi ak lu ko jege Benno Bokk Yaakaar lànkale bu leen la sànnil carte te loolu Serigne Ndiaye Bouna moom lay demande Sénégal yëpp jël leen seen carte daal fanaanal parce que ñu fi tëj bari na
ñun fi yàq seen alal bari na ñun fi toroxal bari na yaa ngi dégg maa tay gi bari na ci réew bi loolu nag yéen a koy saafara yéen population Sénégal maa ngi sàkku ci yéen bu 2024 ngeen jële fi nguur gi fi nekk teg fi nguur gi fi gën nguur goo xam ne si fi wóor na ne kii moom du par parole te kii ku ko jox réew mi mu doxal réew mi ci anam yu gaaw